أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا ونور قلبي وفكرتي أرشدا وليهب سلامة عافية واجعل حياتي حياة سافية حتى لساني وحتى تفكري rabbi sidini ilman warzuqni fahma mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boo leen jéggal di jéggalu baax suñu gëj a teew ci jotaay bi ñu leen di tuwal loolu baax dañu ne woon ci ay xat-xat di sant yàlla bu baax bi ñu mayee kàttan ak fekk ak tal jaam yàlla gu màgg yi nga xam moom lañ bàyyi ko ci fan yi di ñaan sa borom mboolem luñ ko ca jaam yal na ko yàlla nangu tafulal nu ko làqal nu ko fa yàq yeggul yal na yàlla nangu bépp jaam yàlla buñ ci def di baalu xàq mboolem kuy topp jotaay bi ñu ngi leen di jox suñu loxol xol di leen baalu xàq lu ñu yëg ak lu ñu yëgut di ñaan sa borom mu boole nu jéggal te boole nu ca xaaj ba jëm déwén di ñaanal way dawlu yi ñi ko fekkee woon daaw te wuute ko ren yàlla na sunu borom jéggal leen te yërëm leen sa mbërtal ci seen kaw mbalaanum yërmande ñi nga xam ne way tawat lañu yàlla na yàlla fëgg seen bopp tawat yi nga xam ne ñu ngi koy jàmbat itam yàlla na buur bi tabaaraka taala jëleel nu ko fi ak Seexul Xadiim ñi ngi jéggalu bu baax a baax ngéjjee amal jotaay bi su ko defee laata nu fee bàyyi ko noo ngi waxoon ni suñu delsee incha allahu taala dañuy tàbbi ci julli mooy ci faratay julli am na benn jotaay woon fi jaarale woon waaye tey incha allahu taala dañuy jublu rek ci faratay julli suñu waxee nag faratay julli mooy daa bokk ci faratay jëmm mooy dañ koo farataal ci jaam bi nga xam ni kenn mënu ko caa wuutu lu dul ni moom moo koy defal boppam kon jàng gi nga koy jàng ngir xam ko loolu moom lu war la maanaam forcément jaam bi daf koo war a xam lu jëm ci wàllu julleek laab ak yajaaje kooku moom jaam bi daf ko war a xam amaa nag yeneen xam-xam yi nga xam ne day xóotal lu mel ni xam-xamu tafsir wala lu mel ni xam-xamu hadis ba xóot ca géeju ca moo xam naxu bala moo xam sarfu bala moo xam balaaxa bala yooyu moom su ko ñenn ñi taxawee rek mu mën a wàcc ñenn ñi waaye amaa nag sa faratay jëmm moom kooku forcément da nga ko war a xam jàmm bu ko réere waru koo réere daf ko war a xam ni muy xamee ni ñaar mu ëpp benn noonu moom da ko war a xame julli bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ba suñ koy yeewoon ci nelaw sax mu mën koo wax la cay farata wax la cay sunna xam tamit bu yàqoo lan moo koy defar loolu daa war moom loolu moom forcément jàmm daf ko war a xam te loolu faratay jëmm la joo xam ni kenn mënu ko caa yóbbaale maanaam mënu su ko caa yóbbaale waaye moom moo ca doy kon farata jooju incha allahu taala ci lañu war a ñëw su ko defee kon nu fàttali mbokk yi ci téere bii di As'alu Masalik muy téere boo xam day jàggale fiq imaamu Malik radiallahu taala anhu kon noo ngi ci baabu faraidi salaati wa sunnaniha wa fadaidiha wa makruhatiha wa mubtilatiha muy faratay julli ak ay sunnaam farata suñu ko waxee mooy loo xam ne soo ko defee am ca yool soo ca jubloo topp yàlla soo ko bàyyee nag ñu bugal la ca sunna mooy lépp loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxoo woon na daan ko def daan ko feeñal it tundu mbooloo kon faraidi wa salaati borom téere bi nee na faratay julli isna asara fukk la ak yaar dama la koy limal suñu paree ma door a jaar ci bayit yi fukk ak yaar yooyu ba ci jiitu mooy yéene kàbbaro armal ndaka noonu itam jàng gi ngay jàng Faatiha ndaka noonu itam taxaw gi ngay taxaw ngir kàbbar ndaka noonu itam rukkoo ak siggi ci rukkoo sujjóot ak siggi ci sujjóot naka noonu itam
maanaam ndaka noonu tam mooy jataayu sëlmal ba ak sëlmal ba yaati daal ak tuma niina yooyu mooy fukki farata yi ak ñaar laa la tënkal noonu yi bëgg a ñëw yow ci maanaam bayit yi su ma paree jaaraatal la ci benn benn su ko defee kon borom téere bi nee na faratay julli fukki farata la ak yaar fa neetu nee na yéena moo ci jiitu yéena joo xam ne mo tabara def na ko xalam maanaam des na ko considéré bi qalbi yi ci ab xolam da nga yéene julli sàngam julli gu ñu ràññatle waaye fas ko ci sa xol mu mel ni da nga yéene julli tisbaar fas ko ci sa xol baa nga yéene julli takkusaan fas ko ci sa xol waaye da nga bàyyi xel ni yéene de ci xol lañ koy def bu dee ci julli kon boobu mooy farata bu jëkk bi muy yéene kon mënta ñàkk ci jaamu yàlla ndax wa ma umiru ila li ya'budullaha muxlisina lahu diin kon gis nga muxlisina lahu diin al ixlaas googu daa aje yéene ak innamal a'malu binniyaati yi saaniwa bu ñaareel ba mooy bu ñaareel ba ñaareelu faratay julli nee na ñaareelu faratay julli mooy takbiratul ihram mooy kàbbaru ba armal te mooy nit ki wax allahu akbar kàbbar la boo xam ni moom lay doon boo xam ne war na képp koo xam ne da ngay julli moo xam ab ilimaan nga da ngaa jiite nit ñi wala sax fazz la kenn la kuy julli royul ci kenn wala sax aw ma'mum daa nekk koo xam day roy ci ilimaanam moo tax moom teew naan lil fassi wal ma'mumi wal imaami mooy koo xam ni kenn nga wala yow dong la wala sax da ngaa roy ci imaam moo xam julli farata la moo xam julli sunna la allahu akbar nag mooy doon allahu asam kon du doy kon allahu akbar mooy doon ban moo cay ñetteel boobu farata ba nag kon téer bi nee na salisuha qiraatu bilhamdi alayhi ala al imami waadahu wal fardi salisuha bu ñetteelu faratay julli day qiraatun mooy jàng gi nga jàng bilhamdi ci fatiha ilimaan moo koy jàng nee nañu ak kenn koo xam ni kenn nga moo tax mu ne alal imaam yi waadahu wal fardi moo xam dangaa roy ci ilimaan maanaam ilimaan ci boppam moo ko jàng bi maanaam li mu bëgg wax mooy ki ñuy jiite juróomu jàng fatiha doonte am nag wuute waaye daal ci masab bii moom su dee ilimaan jiite moom di ko jàng ca kaw da ngay noppi mooy masab Malik yow mi nga xam ni maamum nga da nga jël ko jàng lan moo ko tax Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu buñ ko masaana laaj ni ko est-ce que kenn dina jàng ci ginnaaw ilimaan da daa wax ni na isa salla ahadukum xalfal imam fa asluhu qiraatul imam nee na su kenn ci yéen maanaam di ilimaan di jàng maanaam dana la doy sëkk saw njàng yow njàng ni ilimaan dana doy sëkk saw njàng kon Fatiha nit ku ci nekk daf ko war a jàng su jàppandee kon su jàppandee mooy bu la ilimaan di jiite te wax ca kaw ci masab Malik soo ko mënul na nga roy ci ko man soo ko mënul nag ñu ne day daal di rot ñenn ñi day daal di rot ñenn ñi kon booy taxaw di julli kon looy wax ñu ne kon da ngay taxaw di sabal yàlla rek ba mu doy nga daal di ko te dem jàng ko nag waaye jàng gi moom jàppandi na yaakaar naa ne moom jàppandi na moom soo nekkoon ñetteel farate jullee ngi noonu nga jàpp ko kon bu ñu koy yéene ñaareel ba kaba armal ñetteel ba moom laa toll muy jàng Fatiha ñeenteel baay ñëw suma xiyaamu fiihima suma xiyaamu topp taxawaay ba fiihima ci ñaari farata yooyu ma mujj wax mooy kabara armal Fatiha soo koy def da ngay taxaw de waxuñu nga toog kàbbar dooru jóg de wala nga toog jàng Fatiha de déedéet da ngay booy kàbbar da ngay taxaw ba yamoo doo kàbbar su fekkee nag da nga toog kàbbar dooru jóg nag wala sax njëkk ngay taxaw jonn nga kàbbar julli ko baaxut am na nag koo xam ni mooy koo xam ne dañ laa raw nga tàmbali ko jamono ji ngay taxaw waaye yaa ngi ko mottalee ca ba ngay rukkoo wala ba ngay sujjóot yooyu am na ko wuute waaye am na ay teqatle waaye daal ala kulli xaal mooy la gën mooy nga taxaw maanaam nga wuuteeg lépp loo xam ne rek ak wuute la mooy bi maanaam la gën mooy bala ngay kàbbar na nga taxaw jon door a kàbbar loolu mooy ñetteel bi borom téere bi nee na suma xiyaamu fiihima kon kañ lay doon kañ la taxaw bi doon in tastati mooy soo mënee taxaw yenn saa yi nga feebar doo mën a taxaw su boobaa kon da ngay toog am na jàngale nañ ko de kañ ngay toog kon suma sinaatum
am na lu jiit toog mooy da ngay taxaw bañ a wéeru soo ko manee soo ko mënul na nga taxaw wéeru soo ko mënul aw juloosul nga door a toog soo ko mënul nag fat caa yi na nga tëdd kon lislaam amul coono waaye julli daal mooy du la wàcc mukk julli moom du la wàcc mukk kon daal soo fekkante ne aji feebar nga soo ko mënul da ngay taxaw wéeru soo mënta taxaw jon da ngay taxaw wéeru soo ko mënul nga toog bañ a wéeru soo ko mënul nga toog wéeru soo ko mënul nga tëddee ndajoor baa nga tëddee càmmoñ soo ko mënul nga tëddee jaxaan kon daal jull li mu la bëgg wax mooy julli du la wàcc kon daal su ma taxaw jon taxawal su woon sukkandiku soo ko mënul toogal soo ko mënul tëddal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngaloon ko di wax Imran ibnu Usayn ab sahabi la woon boo xam ne dafa feebaroon wax nañ ni daa feebaroon feebar boo xam ne borom xam-xam yi nee nañ mooy albasur nag ñenn ñi ko fee tollale ko ak hémorroïde waaw waaye daal la ku xal moom lañ ko moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon muy julli feebar googu borom téere ba teggoon ci ni suma rukoo yi wa sujoodi faalama suma rukoo yi sa rapproche rukoo faalama na nga xam ne ci faratay la bokk de rukoo ak sujood faalama na nga xam ne ci faratay la bokk suma rukoo topp rukoo mu juróom benneel ba wa sujood ak sujood ba muy juróom ñaara ba wala bu juróom ñetteel ba waaw noonu la de bu juróom benneel ba noonu la dafa morte bu bay bi ci faalama mooy na nga xam ni lu war la mooy sujjóot da ngay laal suuf wala lépp loo xam ne daa jokkaloo ak suuf lépp lu jokkaloo suuf da ngay laal suuf ba ak waa nga laal lépp loo xam ne daa jokkaloo ak suuf am na ku ñuy wax Cheikh Ali al Maliki waaw noonu la sax waaw moom la dafa wax ni moom moo d'accordut ci julli ci avion ci jamono ñuy naaw nee na daganul ndax taqalowut ak ci kaw suuf waaye gën lent mooy mën naa nekk moo julli ci avion soo loola waxtu woo fekk la fa maanaam mooñ mu fàtt la sañ ngaa julli ca na nga mane ndax am na avion yoo xam sax am na jàkk ci biir kon yoo ko amul soo mënee taxaw baa nga soo ko mënul nga fi nga toog junj ko nga toog di junj kon Maalik nag boppam kon mi ngi noonu borom téere ba tegte ni wa rafu yëkkati ko waat min kulli rukunin ci bépp ponk min huma ci ñaar yi ma la waxaloon muy rukkoom su jóot waru koy farata la yëkkati koo ko farata la waxu ñu nga rukkoo rek daal di continuer déedéet da ngay rukkoo siggi ndax sigga farata la moom la yow junj fii ne la wa rafu min kulli rukunin min huma mooy ci ñaar yi mu tudd muy rukkoo su jóot kon bu juróom benneel ba mooy ñëw de bu juróom ñeenteel ba maa ngi jégalu mooy ñëw al julusu li salaami moo tax ma naa wax taasiu bu juróom ñeenteel ba de al julusu mooy toog gi ngay toog li salaami ngir wax asalaamaaleykum mooy sëlmal ba rek kon toog boobee farata la mënta ñàkk ci julli gi ñetti ko waaye nee na o bàyyi na sajjida tey ka bit tamaam diggante sa ñaari sujjóot yi moom itam maanaam toog gi ngay toog ci diggante ñaari sujjóot yi mooy ba sujjóotee siggi toog googu ngay toog moom itam farata la mënta ñàkk toog googu nga fay toog farata la mënta ñàkk kon bu ko dee cofuk ganaar déedéet kon du wér kon summa tatmainu fi salaati waatim bi tasyin bi al kay tam tasyin nee na summa tatmainu topp na nga dal fi salaati julli gi waaye nag waatadil na nga yemoo de ñaari farata la yu xaw a jige waaye bokku al itmain maanaam itmain mooy say cër dal yamoo mooy i'tidal mooy ginnaaw boo yëkkati ko ci rukun sujjóot ba maanaam nga samp sab taxawaay tumaanina mooy dal bañ a yëngatu maanaam nga dem di jaayook yooyu sa yaram di yëngatu kon defoo tumaanina kon i'tidal ak tumaanina maanaam ñaar la yu xaw ak waaye nag bokkuñu am na ko wuti tuuti kon waxtim na nga mottali bi taslimin ca mottali julli ga bi taslimin ci sëlmool goo xam ne bi àll ci àll lay tàmbalee muy asalaamaaleykum loolu la ñuy julli ci àll kay itam tasir ngir nga topp ndigal loolu de mooy fukki farata yi ak ñaar loolu mooy fukki farata yi ak ñaar ma benn laat la ko na ma ko tàmbalee woon farata yi daal yu julli jaam bi war koo xam mooy la ca jiitu mooy yéenee ca jiitu yaa ngi koy fas ci sa xol jëru tudd takbiratul ihram muy kabbaru almal mooy kabbar gu ngay jàkkaar allahu akbar ju jëkk jooju
moom itam ci farata yi la bokk moo xam kenn nga koy julli moo xam da ngaa topp sa yilimaan wala yow ilimaan nga yooyu yëpp ci yam waaw nga kabaru armal njëkk noonu itam mooy jàng gi nga jàng fatiha yi moo xam sa ilimaan da laa jiite bu fekkente ni day yelaw ci ngay jàng ci fatiha su fekkente ni day bira ci ba sabbi kon doo jàng da ngay doyloo ju ilimaan su fekkente ni yow dong nga da nga koy jàng moom itam njëkk noonu itam bokk na ci farata yi mooy taxaw gi ngay taxaw ngir kabar ak taxaw gi ngay taxaw ngir jàng fatiha loolu taxawaay boobu farata la ci kaw ki ko man soo ko mënul ne waxoon naa la ko mooy da ngay taxaw wéeru maanaam boo toogee mu dagan soo ko mënul nga xam ne yow toog dong nga man kon boobaa boo toogee yi ñu waxoon ci kii taxaw te daal di dagan ca foofee noone rukkoo mooy tam ci farata yi la bokk siggi gi nga siggi ci rukkoo yi farata la ci farata ji la bokk sujjóot ci farata yi la bokk siggi gi ngay siggi ci sujjóot gi farata la bokk njataay sa nga cay def moom itam ci farata yi la bokk jataay booba nga fay def dooro sujjóotiwaat bu ñaareel ba ci farata yi la bokk tut maanaam tatmain mooy dal ci farata yi la bokk maanaam dal gi ngay dal maanaam tekk gi ngay tekki daal ci booy julli ci farata yi la bokk yemoo gi moom itam ci farata yi julli la bokk sëlmal ba ci farata yi la bokk waaye sëlmal yaa ngi koy def ci bi àll day ànd ak asalaamaaleykum kon mi ngi noonu loolu mooy farata yi julli soo léegee incha allahu taala ñu ñëw ci sunna yi ñu teg koog suñu maaram yi di uridu ila al islah mastataatu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu